yow Cheikhouna Mbacké jaaral nii te ubbi sa fooy te wax ñu lan moo ci toppit sakkanal sunu heure. loolu am message la boo xam ni ñoom ñoo ko doon jàllale noonu kon mel ne xam naa Serigne Moustapha Guèye bu soobee yàlla mën naa daal di jàll si mu mel ne ki ab sëriñ daara la boo xam ni xasida mi ngi ko tuddee làmmiñu alquran mu wax ni bu dul kon ñi may jàngal di mokkal di bindi ji damay dellu fa nekkoon te toog foofa dallu ji sëriñ daara moo wax lii bëggul daara ji dafay xamle ay dongam la jor fii ci daara ji sëriñ Moustapha kaay leeralal lii nga wax lu tax ba ngay wax ni but kon lii nga dellu di ñibbi ji. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. budul kon ñi may jàngak di mokkal di bindi ji damay dellu fa nekkoon ta toog foofa dallu ji samaw yiw de laa yor rek di baaxal ku jàpp ma ta teg ko ci yoonu njub wa jëm fa pey ba ñuy daje di fóot raggi xol bam set ma tàbbal ca leeri ngëm cëram yépp mujjee jëf ndigal duñ ca tayyi ji te wennaw xaraf woo xam ci man fukki yiw la de alif mbaate baa ak sax yeneen yoo ca dolli ji fa may tàmbulee ak yow keroog bis ba ngay dali yow ak sëñ ba say way jur ca laa leen di ràmmu ji ku may jàng say way jur bu yawmal qiyaamati danaa leen solal ndëppum wurus leer ga jolli ji danaa jàpp it saawaay bu bis penci baa loxoom ma wax yàlla kéy saawaay te xem laa di sàkku ji ku def ab dërëm ngir man ma ful kooti junni far sëriñ daara ak dongaam ku leen jox ma seere ji tabax daara bam yegg nga jox waaju xamle ñor mu cay xamle alquran payam xel du koy daji ku war lub sëriñ daara lu seddub xolam dembaa nga koy bette xéewal mbaa lu jëm sax ci daara ji bu dee téere mbaa allut basang mbaa te jullikaay walab dund mbaa ngay fay kuram mbaa nga wiide ji walab saabu mbaa gersin omook od safel cala walab sànke mbaa pompam ba tax yooya fande ji ku warloo di fóotal dong nga yëg buubi daara ji bu koy tayyi ngir sak pay borom bee ko gàddu ji ku dem yit ci sañ daara mu wax yit te jam amee ci daaraam fexe caa jëf lu tax xol ba seddi ji bu dee yit garab yuy faj tawat mel ni aspirine joxal sañ ba leele am jarak joj du wallu ji ku jëf mbaa nga jëflul mbaa nga tax kenn jëf ci yii sapay maaka warloog yow ëllëg naa la rammu ji taloo yor ma barkeel ko te ful kooti ba muy fulu te yawmal qiyaam doo rus te doo gis ña fay mbeji samay wuntu ubbil naa ko way wul ña yiw rëy ku tàbbal ñaqam num tol ma ful kooti bam dijji tabul xeeb ba far doo def tabul naw ba wàññi ko defal rekk ku nay tee def ëllëg dang ko réccu ji samay soppe mooy sëñ daara ak donga yam yore ku leen yëg ma yëg laa yëg ku leen gotti tarsu ji lu waay jëf ci man nay xam ne yëg naa ko jàpp ko bu bis baa danaa seereel jëfam yàlla fuñ daje damay sant tey njukkal samay soppe wax ne leen ëllëg man de alquran danaa leen faram mujj allahumma salli ala sayyidina wa alihi wa xadim wa ummati wa sallam. Serigne Moustapha jaajëf ci wax ji ne wér na lool Serigne Abdoulaat woowal ki ciy topp xoole ji. màggat gi dëgg mu di jooy lan moo waral yi le jooy
mel ni ku ñuy cawi yar laaj naa lu tax mu ne wooy Ahmadou Ba sab xarit laay wow mu ñëw file mooy moo tee ma faf dëgg mu tey sàlloo xalaat ak a jooy ak ndaw bu jeex takk ci mooy jar na dëgg mu di jooy moo tee ma faf dëgg mu tey sàlloo xalaat ak a jooy ak ndaw bu jeex takk ci mooy jar na dëgg mu di jooy allahu akbaru duniyaa du dunaa ki yëfam yóbbaale saak ndaw ba maag ay cër yu lottu te gooy tolloon na ay fan ku noon niw doole gii dana ñëw boo kon ma weddi ko cey man àddina mën a juuy kattan akug wér sawar bay tëb di jóg aka dal laa nekke woon tey ma xëy lompañ ba cër yi di gooy tey dara neexul fi man lun togg sun ma yotee ma mos ca ak tibb saak put bañ ma dal ko fa wooy ndoomas guróog ceelu yàpp ak pombiteere ci yam gëñ yépp a dem loo ca joosul danga ko bés ba mu nooy aw mefre la lu ma seex daa koy luguj lu dëhër ma yàbbi neexoon ma am ñam wuñ baxal ba mu sooy yaram yi boole ci diis ak metti guddi gu jot nit ñi nelaw ma fanaanee xoole gët yi di jooy docteur yi aaya ma kaanig diw gi aaya xorom moo tax ba saa su ne may niw doole tey gën a yooy jant bu nekk tawatam daay toog ba tànk yi gal gët yi lëndëm xel mi far dem wóom yi tëjj ba nooy aw jàkk lay jóge saawaaram yi dong ba tey aw ngadd laa xëy di joos tey lox ba joos bi juuy yet we di say tànk moo doy ñëw ma door a taxaw saa ngir di lii gëj na maa xam daawa wam dafa tooy subhaanallahi ci waajoo xam ne daana dox ak tànkam ba mbaakol su bokkun àddina mën a juuy tey ñàkk nay àndandoo ay nattu ngoo ki xarit saay nawle tey ñëpp a lompañ koo fi laaj mi ngi jooy ay lapp toog teratang téléphone ki kenn ñëwatul tey gëjee nag ñëpp koo laaj looj na tëj na yooy saa benn tool mus la booy ndax nan di laa sama mbay day jëlli xur waaye tey saalew yi yëpp ngi booy karatan ganuk dof la suy ñëw doo ko yëg bu fa boo bay dem du tàggoo te karatan moo taxan ba ma fuuy tey dund naa jëpp kon saa fan wi tuuta ci des jël pépp nag jël pe fépp mën naa waral mag a jooy ku dem ma dem ku demul mag dem bu faatu jotee ku faatuwul yàqu woy naagu jot na te jooy ku dem ma dem ku demul mag dem bu faatu jotee ku faatuwul yàqu woy naagu jot na te jooy ngir say moroom buñ jaree béy boo goree jari béy soo gorewul meemi béy maam ak ci askanu seey tey néegu seey ak wéjëg jaafu ñë mag desatul jaax réew ya dee jël na leen tey lëf desul ndara jooy tey lu ma daa bañ ci saa kër lépp a ngi fi am xam naa ne dee rekk a tee saa kër gi def këri looy léeg-léeg mamar tëdd fii daay woote kenn du ñëw ñépp a ngi ci salle bi di seetaan film woy ma ne wooy xam naa ne dee rekk a tee saa kër di riir ki way ak fecc ak tàccu addinaa jara jooy xam naa ne dee rekk a tee saa doom yi ndaw yi jirim ñeewante naa faatu si ak nday xawak ma ti booy xam naa ne dee rekk a tee saa doom yi tas ñi may leen dencal ci bakku gi ndax seen seet yu fu ban yi te fuuy xam naa ne dee rekk a tee saa doom yi takki tubaab seytaan yi def na xajoog xëy bënn saa wuy ndooy maa boole wan nag ya jaay say gàtt dimbali leen bañ tukki tey ñoo ngi nii war bokk gépp di fuuy duñ jokko ak bokk tey jii lëf du xew ba nu ñëw du jaal du ndollan du ndawtal kenn du dee ba nu jooy am akuk wér musiibam ndaw la man na waral muy mooy ba xëy dee ci ak mooy tabbi naari ne wooy ngir ndaw la am doore ak man du neex a yilif
seytaane xëy na yilif ndaw ñépp àddina juuy astaghfirullah te maa xaaki yuuxu ca kaw kuy jooy mooy war ne woowow mbaa mu yuuxu ne wooy xaw ma ne àddina lum xëy jox la nu mën a tol day gontu nangu ko cim àddina mata juuy joxoon na ma taar bu ànd ak bayre jox ma alal jigéen ñi wut si ma may caaxaan di reew a ko fuuy fonaa ba may man te moy na faati waxtu bu wér dog weeru koor faye sa ndaw te ma dëgg mu te jooy saa xëy ma wéy na ci ay neen ak fo ak yëfi ndaw ba ngont ñëw fekk maag màggat ba cër yi di gooy am xëy akum ngont duñ yem ndaw gi mooy mile xëy te mag gi mooy ngont xëy mii tax na dund gi sooy ngir xëy mi naaj waa taxoon saa mbay mi dara setul ba ngontu ñëw ñax ma raw gàncax ga yàqu na gooy man jooyu mag man jooyu mag li may jooy moo di ndaw gu tilim ngir ndaw lu fiy dund aslëf lii ma dal du la jooy duniyaa kërug jooy ku tàbbi jooy ku jooyu itam ba jooy di jot faw bis xëy ñëw nga dëgg mu di jooy kuy tàbbi kër tàbbi cey jooy te mu farlu ba suy génnaat di ree kër gi mooy duniyaa ku juddu di jooy ndem liira jooy moom mi yëndoogul ci àdduna bis kon man mi jeexal damay noppeem damaa war a jooy suuf saa ngi nii wote ñii sax nañ fi junni bi at xëy wuy ji ñee fukki at ñee juddu mujj ñu jooy ñee sax fi téeméeri at ñee toog ba denc jabar ñaa dee ca seen biir yi way jur juddu wuñ fi ba jooy tey suuf si ñim tiima gën ñii xëy di dox ci kawam ku mel ni xayrul wara fu mu tëdd soppee jooy suuf amatul tey suuf si ñim tiima gën ñii xëy di dox ci kawam ku mel ni xayrul wara fu mu tëdd soppee jooy suuf amatul ab yeneen baa ab nabi yu amul tey ab sahaabi yu mbaa sun waa ji ñëpp di jooy kuy dox na dox ndànk bul rëy rëy lu noo mën a tol kuy dox sa kaw yaxi maam ndànkul woyof la te jooy cey yàlla nit su xamoon suy dee ko koy xala fab laabal ko muural ko ay awram balaa ni te jooy fompal ko yuutam ya saañ noppam ya takk yoxoom takkal ko gémmiñ ga fuddal koy cëram ba mu nooy laabal ko gëttal ko sangal koy cëram ba mu daj jullee ko dem rob ko foofee doora del si di jooy garaaw xamoo kii ka muy doon tee nga faf rafetal ci nit ñi léegi bi say ñëw nit ñi toog di la jooy diggante ab liir ak am néew am na mbir yu fi am diglul ma wax la ko ndax jar naa xalaat jara jooy ab liir raxas ak laxas sor xolle njëkke ya bég ab néew raxas ak laxas fab suuli bokk ya jooy ab liir raxas ak laxas sor xolle njëkke ya bég ab néew raxas ak laxas fab suuli bokk ya jooy feenuy laxas tudde ak feenuy laxas di la rob ab dig bu néew la mo yow niiw te nga dëgg mu te jooy diggante ndokkee la kum njaal saa su niiw la xamal ku juddu rek deena man jooy naa balaa ñi te jooy diggante ndokkee la kum njaal saa su niiw la xamal ku juddu rek deena man jooy naa balaa ñi te jooy diggante li xaamu kub kabbar danaa fi bérél misaal mu tax ñépp xam ak dund moytu mu sooy ab liir dañuy noddu cib noppam li xaam ca mu doy raay ba taf liw turam ñaanal ko nen na ba jooy bu riiw ba teewee amul noddaat li xam amatul imaam dafay jiitu kabbar geesu bokk ye jooy diggante li xaama ngoog ak julli waa ju nelaw ci bii diggante bu yeewoo gis lu koy tax a jooy boogul ba duniyaat waram yeeg ndaxte ndaw yi mu yor ku moytuwul lab ci duniyaa war yi tax na ma yooy cey àddinaay mbaam mu ndaw loo kott kott du tee bis ñëw nga detteelu mbaam kay yàgg naa mën a juuy juuy nay dameel juuyi buur juuy gërmi juuyi sëriñ
juuy jongom ak taar ba moo tax tool yi gërmiye booy buur ak dameel barag ak téeñ dag la mbaate la wax pal yépp a jeex tey moo yaan dootul wëndeelu ji péey ca ndeela yépp ca yaasin ak ca Fatima yem ca yépp tey ca limeerul deeya tax ñu sooy bëreet bu kéeg mbaam la duniyaa doo ko jekku ba tee nga gontu nër miiru tef nay wattu ndaamalu yooyu ndaw muy bukki nay wattu ndaamalu yooyu bëreet bu kéeg mbaam la duniyaa doo ko jekku ba tee nga gontu nër miiru tef nay wattu ndaamalu yooyu dee ràbb nay yoxo liiñ am kan ku jóg ne sërëx xalaama ndir bàjjo foo jaar ca leeñ moom wóoy wër yépp nar meelu tey jii waada yang ne nëram dee rekk a def waada kum galgal ji seef la nga tooy buur bu mi kër buur jaxaaw siin buur bu mi kër buur jaxaaw kër bu mi fépp la far tey mayakoor kumba ndóofeen xabru yang fu ñu wooy seetal ña daa daagu tey war ay karoot fu nu jëm di rang ay naari góor ak par yu masti la yooyu ak mbongo ak wëld ak jàkkeer yu xof yu nu teg mbañ teg di jecc ay dëggal ñoom ñépp lan mujj jooy baaxal bonal jubalal dëngal bebal ragalal toppal ndigal yi moyal reexal bekkok te jooy bu kenn doon am ci duniyaa faw ay mébétam kon Cheikh Omar bañ di garab noonam ya duñ ko fa wóoy xeexal ne lislaam ci Fuuta ak yépp gox yi ko wër tooroodo bambaado ak way baaxe ñépp a ko jooy ma baa nga des somp ak kàngam yu rëy ya ko wër séeréer sa xëy boom ko moom daanaan yi àddina jooy damel ba woon samba yaayaa des te dex ga fa ndar daa gedd daanu ca biir lab faatu rëbb ma sooy cër yaan satin commandant ba wan Cees jéeri joor a ko rey ngir bañ ñu teel jéeri joor ndeelaa taxoon du ñu fuuy cër yaa nga bul yaam boppam baa nga des ca tugal bu ngoy lalambaay ña kar almaami jajj ga déey Lat Joor tubaab yaa ko joor ay wal mu daanu ca kaw maalaw pataar ak sugeer kër saa xewar di ko jooy rekkiiti seyxu ma des tey sàmba saaji ñu xëy yellal njëfee lëm ya yellal njëfeel yaag dereetam tax na diine di jooy rekkiiti seyxu ya des rekkiiti seyxu ma des tey sàmba saajo ñu xëy yellal njëfeel yaag dereetam tax na diine di jooy Alburi Njaay saaxu nug dee moo ko lalli mu wéy ba des ca dooso malaakaam dee ma ñëw ni ko éey palug mbayaar ga lalat joor teg ca may samaram garam ya géewal ko suufu saambe ma nga fa ñu wóoy ma wax bismillaahi di jullil yonen ba daan noon ya am ndam ca xeexub Badar salaamun aleykum ku teew nuyu naa dama bég ci teew gi di santit bu wér ma santit borom bi ci saa ngénte lii te saa ngénte lii doo fi déggi sabar ne kuy ngénte santoo borom bi sabar te tuuboo ba dee yow danaa rey sa kër ne kuy ngénte santoo borom tey sabar te tuuboo ba dee yow danaa rey sa kër na am doom xewal la te am nit ñu bëgg nga am doom ba sant di dëkkey di kar ku am xew di tëggi sabar yow wéroo xamoo it li ngay def ni ab dof bu réer na koñ bii nga nekki sabar yow xamoo ne am nay malaat baa ñu am aw naqar na koñ bii nga nekki sabar yow xamoo ne am nay malaat baa ñu am aw naqar bu kenn tëgg saa kër damay fàttalee di yeetee ga xeexu ngëlëm dàq lor ku teew kon na diglu ma ñëw nettali fi ay mbir te man mii li may wax du nar anday sànne saa ngéntelee daw yaram ne man fukki at maa ngi dundiw naqar dama takk ndaw si ñu am fukki at amul doom nogoy mii musul wannu lor
samay mbokk jug naa ma bay wàcci ko ma beñ ñoom ñu naa mbay dayaa dim yambar ñu dem kay banaa ndaw si jaasir la def ñu naa mbay takkil kon keneen kii du jur te saa soxna ay mbokkamit naa ko ndey nogay yow tasal dem sa kër lépp leer mu koy muñ ma koy muñ digam yàlla buur ne moom gis na léppit te mbindam du far te waa koñ bi kuy ngénte ñëw woolu ma te kuy ndaw talit ñëw di woo saa jabar samay mbokk ñoom ñépp xëy gedd ma di reetaan dëkkee jaw di xas saa jabar te ñoom wax ju ñaaw jun xamit wax nu ko ba yenn saa yi saa soxna si daa di mer nogay mii de daa jooy moom ba xar ba jeex tàkk ndax moom rango ñam du fer dafum dégg ab liir di jooy moom mu naa anday saan ma bur yàlla yow may ma liir te man mii ku dib maa manit seeti naa te saa lépp jaay naa ko bay tay le kër nogay mii itam jaay takkaay yamiile de seetul fi dara du xaalis du or te kun dem delum laaj ñu dem indi jox te lum wax ñu gaaw def taxul ndaw fi jur da kee naa ne sunguf ak i xooji reen jëley ran di woy hôpital fii ba Ndar dañuy dégg nit am fi doom sànni ko te ñun ñoo ngi siiw am ko tey kon ñu yor ku muñ ku yàggit si teen baag ba ñëw lu jot yomb lool tey waxen yi ko wér dama dem ba mi saa naqar wii bu wér ba bis rek de saa soxna si wannu lor di dem hôpital tey wisit loo ko ñëw di indi garab waaye man may faqiir damay jënd muy indi may jënd rek ba xaalis ba jeex ndax garab yépp a seer ma xëy rek di góorgóorlu tey wut liggéey raxas bool dawal ay saret jaayi der ba bis nag mu xëy indiwaat ordonnance ma liir loo ko as ndaw mu naa lii ka seer ba bis nag mu xëy indiwaat ordonnance ma liir loo ko as ndaw mu naa lii ka seer ma jug dem ca saa kër xarit bee galaay ma dem naa galaay ndaw si daa wannu lor ñu jox koy garab moo waral tey ma ñëw di sàkkuy ndimbal waaye galaay du gor ne moom kat gëmul lii ma wax naa ma mbay danga bëgg xaalis ba may jéem a wor nu may def ba saa soxna si jënd ay garab gaa yi man tee ma jug dëkku mbër nu may def ba saa soxna si jënd ay garab gaa yi man tee ma jug dëkku mbër dama xëy ca dépôt ciment bay dama yanu 4 saako rek daa di miir nogay mi itam xëy di wër koñ bi naa ku fii fóotlu daay fóot nogay moo di gor ba am bis mu xëy delluwaat hôpital ñu naa daa avorté mu jooy jooyu tar ba am bis mu xëy delluwaat hôpital ñu naa daa avorté mu jooy jooyu tar acay yàlla yaakaar ja moom xëy na tas ba saa soxna si dëkkewaat aw naqar te waa koñ bi foo dem ña ngay def débat di wax mbay da doon sóob ndawam si di nar taxul man masaalik dama gëm boroom ne kuy muñ natoom yi muñam gi du réer fa inna ma'al usri yusran la wax li lee tax ba man saa rongoñ mujj fer fa inna ma'al usri yusran la wax li lee tax ba man saay rongoñ mujj fer fa alhamdulillah damay sant buur ne saa nattu jeex na ba may añ di reer nogay daa wannaat lor ma am xaalisit ba lum wax ma jënd juróom-ñeenti weer mu am doom di ay seex di góor ak jigéen di saa ngénte lii tey ku nekk ak sa tur tuddee naa ko góor kii de seexul xadim jigéen gii de maam jaara moo doon tutur salaatan salaaman alal mustafa bi alin wa sahbin xiyaaril basar beral nañ la cant ak ngërëm ak njukkal takkal nañ la raayaw xalil yaa di mbër beral nañ la cant ak ngërëm ak njukkal takkal nañ la raayaw xalil yaa di mbër sëriñ Seexuna Mbàkke dakkal ñu dem ndeyow yaay safooru Arut may salar siyaar nañ ñi teew ñépp muy yi sëriñ kasaa soxna yi yépp di leen jaajëfal kon sëriñ Fallu Kan mi ngi def ak xasiidaam tuddee ko ëllëgu réew mi Sénégal mu jëm ku ko xam awaay nga la wax ma ko li le xew fi lii sunu diine sopp ko neexu ko ku xam fa ëllëgu réew mi jëm na nga wax ko sëñ Fallu Kan mooy laajte kon ñu xerawlu ko Sénégal mu jëm ku ko xam ewaay nga la wax ma ko ndeli xew fi nii sunu diine sopp ko neexu ko Sénégal mu jëm ku ko xam ewaay nga la wax ma ko ndeli xew fi nii sunu diine sopp ko neexu ko ñi ko bëgg a jiite ci lay jëkkeek ni nu nuy naxee ñi ko bëgg a jiite ci lay jëkkeek ni nu nuy naxee ne ku jiite kat gën a toog fi rekk de lay fexe
ki ci bopp gaal gi di joow na xam fi mu jëm te it ñi ci gaal gi war nanu koy xelal mu doxal lu mat politique bonul ni nu koy defee kaye bon xamal ku fi ŋàññ ñi kenn mu jug nga toog fa sa réew taxul ñi ci kaw defun ay nawle gaa yi ci suuf di bëw ne ci noppi nit ñi di xaste mbaate ñu wéet di jëw lu waral naxaate yi ak dëkkee digaloo mënul yile aada kay dëkkuloon ci réew mi la yow xamal Sénégal ngoram galu tax mu jaay ko jëndey dërëm ba waral nga dégg ku ger fi nit ba ñu tas këram na nga lànk ndaare xarit bañal bu la kenn ger na nga xam ne fiir dafa néew njariñ ak a yaatu lor justice bi tam nanu xool bu baax li di kaa viol ku nu jiiñ viol ñu ne ràpp tëj ku ko man la yal ku nu jiiñ viol te deful yëgul wala sax tinul ñu boyal ka jiiñ ko ko dal waroon nañu koo ñamal dafa am ci nit ñi ñu xam ne kenn waruleen a tëj ne danoo wérul ku wérul li gën mooy jéem ko faj ngeen baal ma waaye sa yëg sa doom ku ko def wérul ngeen baal ma waaye sa yëg sa doom ku ko def wérul ne ku wér deful lu ni mel xanaa dañu jàngatul aji màkka 2015 gi ak li ci xew lu muy niru yow waxal ma ko ndax ma xam ko te bul ko njuy dajaley jullit fayu leen alal ban waaja dem nga dugal ci ab angaar demun li loo ci xam lu waral ñafaatu ca màkka ñuy nëbbu ab limam ñële nee ñu lee ña ci des ne lee ku ne ak waxam kër yee ngi nii di liggéey ci ngir ñuy jub ndaxam ku ci am alal julewul ñu jàpp ko yër mbiram terewul nga dégg ñu jàpp diw ak i jumtuwaay ne dafay defar xaalis bu bon te fa day lu aay terewul nga dégg ñu jàpp diw ak i jumtuwaay ne dafay defar xaalis bu bon bi te day lu aay ana maandu jóob ana day lu njaay ba nu fiy ëppal ku ci moytuwul giiroo dangay fot yow xamal ana maandu jóob ana doy lu njaay ba nu fiy ëppal ku ci moytuwul giiroo dangay fot yow xamal terroriste bokk xaraam ya biir Mali war na wax jar na wax ba du ñëw ci réew mi li ñëw fi kon nga la nan ci wax terroriste bokk xaraam ya biir Mali jar na wax ba du ñëw ci réew mi li ñëw fi kon nga la nan ci wax mu di góor jigéen seen doole ji ñuy jaay lu tax kana leen di suuxat tax ba seen gàncax gi sax la xewoon ca kaw lax guddi gàmmu du yéen a gis fa mu mujj day tax góor jigéen di fi gën di fés dugg cib école ne dañuy amal mariage mu ndax guddi gàmmu gee ñu ko def saboote du woon li tax ba nu jàpp leen ay fan ñu bàyyi yi ñu génn dem ku mu jaaxalul fàllukan de moom ub nam xelam bis bu nangoo biir yàq kon daat fii dëggan mooy yàlla law fi la loolu yéen ñii kat dugan ana jànq ak planning fi yéeg dajaley faram bañ a toog këram woddu ab séram xaar fab sangam ana jànq ak planning fi yéeg dajaley faram bañ a toog këram woddu ab séram xaar fab sangam suñu penc réew ndaw yee fa nekk de lay waxal lu nu leen indil nanu xool bu baax lu ca baax nu jël ku mënul xamul ku ko fal deful waruloo ko xul ku wérul fajul te nga bàyyi xel li la buur digal bu du kon sëriñ tuubaak dëkkam bi fu réew mi jëm sunu wéppi réew mi dema gisul fi le am fajam Sénégal de biir bay metti ñun ñuy dem di faj tànkam ya ndax dana wér mo lii lu ci xel yi daj wax leen ma ndax bantub gi tax bu ratax te max moom mën na jax ab laax bu xet bax bay wañax wax leen ma ndax bantu gattax bu ratax te max moom mën na jax ab laax bu xet bax bay wañax sama laaj yi nag lu ma ñor la kon na ci tontu jib ba ñu doon nelaw ma ne yeewu ndax seen xol yi jub. Merci les téléspectatrices et vous les messieurs. Au revoir, à la prochaine fois sur autre dossier. Vous les caméramans, je dis merci la presse pour vos boulots. Ah ça c'est bien de ce face to face. Rabbi salliyan na ala nabi wa sallimi
wal ali wal ashaabi ma kulli muslimi wasalaamu aleykum wa rahmatullah. waarel te soññee bu baax yow sëñ Habib Diatara fàttaliwaat day njariñ luy jeexital ci ku ne. waarel te soññeel bu baax yow sëñ Habib Diatara fàttaliwaat day jariñ luy jeexital ci ku ne. xasida ngi ngi ko tuddee yeewu jot na. dama seet nag na mu gën a yomb rek ci daaneel yi damay fexe rek ba indi xëguñu mas ak néeg rek. Maam Balla tuubal sa bàkkaar yi te jublu bu wér borom bi moom ñépp ak fépp ak lu nekk lu ne. Maam Balla nag sama bopp laa ci jublu ndax xam ngeen ne Habiballah ci lañ jëlee Maam Balla. cey yaaka sàggan te yaa néewal te yaa doyadi moo ndax danga dee ni yow kuy béel nga mbaa du nga ne. waaral sa bopp balaa ngay waare kat nga la yow ku waaruwul naka lay waare mali lu mu do. fajul ba wér yow jarak ji laata digle faju lu jiitu sikki kaneen say sikk ndax doyu la. ma kuy xaran naka lay yeexee tayit ku jubul kan lay jubal waa ji gimmil ndaxte lee nga tane. bul mel ni téere ci diglem sangu moom te du jóg di sangu mukk ma lii moo yéeme kenn xamu ko. ataamuruuna xanaa nag jànguloo ko bu wér am yow danga fàtte lii kat kuy xalam waru la. li ma taquluuna lool yéen nekku leen di ko jëf maqtan gannaaw kaburaay daaneel ba lii moyu ko. xamlul te leerlu ci jëkkës xamle yow te nga xam ne xamlu kat dulu day faat xam ko war na ku ne. fuglul ma dee bala moo ñëw yow te bàyyi ko xel te xam ne faw dafay ñëw loolu bir na ku ne. buy ñëw dafay bette duy tàggoo ka yëg lu xanaa day xëy na xis ci sa kaw rekk ruuga dal di fabu. moo yóbbu maam ya tofal cay baay ñu xëy ne melas yóbbuy nijaay moo xanaa doo waaru yow ci kile. yóbbuy jigéen yóbbu aw góor yóbbu mag ak i ndaw ku jub ku dëng ku ndóol ak waaju moo bari le. la yóbbu tëgg du bàyyi upp yow fagarul bis baa ngi ñëw te xamoo nag kañ la mbaa du suba. jooyal sa bopp balaa yow kenn jóg di la jooy xalam ko waajal ko lii moo war ci foo mën a ne. ma jël katub ruu yi bis buy jël si nag sama gog ci lan la may fekk boobaa moo ko xam ubbi ma. yellante kon ma xamoon bàmmeel ba lum ma xaroo gannaaw bu way suul ya dëddee ñépp bàyyi ma fa. bu ñaari way laaj ya ak see ñoom keroog ba taxaw luy doon samay tontu foofee loola ump na ma. bëggoon na maa xam bisub dekkal ba bunnu fangee ñuy doon samay àndandoo man foofa woy xamuma. cey man ku may wax su boobaa nag ba téere ya ñëw ci ban ci yii yoxo laay nangoo ba tey xamuma. bu man ndaxem jëf ya teewee bañ ña cas sama yos lay wat ma aw yiw la cey mbaaduy lixóor yu limu. bu man ndaxem jëf ya teewee bañ na cas sama yos lay wat ma aw yiw la cey mbaaduy lixóor yu limu. buñ nee siraata ngi bam tiim jaanamaa ku meloom ne jéggi leen man nu may jéggee ndaxam xamuma. ma bindkat yii di ànd ak man ci waxtu ne ndax ñoom bindal nañu maw yiw wuñ dëxëñ ca fale. yow bir yu day ni le ak gi kumpa noo ko manee dëgmal ba noppi di sàggan loolu kat waru la. wutum poñet bu la fàbbee nag walis yi la yëf tal tee ko bis bu la dee songee xanaa xamu la. soppeek xarit bu taxee ngay fàtte lii ci kanam xamal ne bis buñ la suulee kooka fàtte na la. ma tukki bopp ku ma saa dem rek du xam wàññiku te sax ga dappet la yóbbal war na loola lu mu. lii ngeen jilees masa def yóbbal ci bii tukki nag moo di ragal yàlla ngir foofee laneen safu fa. maay doomi diw wala diw saamaam la lii amu fa
te doomi diw moo di rakkal faadiloo ko solo sëñ Fàllu ma ko waxoon fexeel ba doon diw te loo lii mooy li am li solo rakkal ja jur gaa ko yelloo nit ka soxlawu ko keroog bu bëf tëwalee ak bopp ku moom amatul ca saaru way gëm ye booy laam-laame rekk wari ko waajur danaa taluma doomit danaa taluma mag rakk kenn talatul jabar ja kenn talu ko cey dee ma cey bii bàjjo moomu ëlëm nu may def ak kilemen saa fit wi yóbbu na ko mënee su laa daw te dee su làqu fenn baraw xamoo mu ñël ma waaj xamoo mu ñël ma waaj ndax fi mu ne jekkaguma yaay bëtti bunt di yéegi taax di ñaaji tata foo fekk nit noo ko fekkee rekk yóbbu nga ko saa way ndarew jëf yi mbaa jompul ci bon boni biir ak bitti moom ak i njekkar waa ji ay na pexe yégal ne menn pexe am mooy nga sax ci jubal sa yéene say jëf te it looy wax na jub ni yiile seggal sa ngëm gi ci téexum sàkk menn moroom ñeel yàlla loolaa di bokkaale dawal sori ko sàmmal sa cër yi ci moytoo mooy borom bi kawe tey moytu tooñ jaami buur bii ndemme bét nga texe fonkal ma julli ci waxtoom rikk nag bu ko cof bul saamandaay yow ganaar guy cof te bul ko foye jullee di lol buñ ko seetee foofa moom ba mu jag li des ci cër yi li des ci jëf yi dafay jag rek nga daal di texe te buñ ko seetee jagul nag mbaate mooy lu xajam mboolem li des booba jagtil buur bi soxlawu ko soppal ba jeex ngën ji bindeef bàyyi Faatimatin jiital ko nag ca kanam moom tam gënal la ku ne xeñtul ma mbooram te dëkkee roy jëfam ya takkat bul xeeb te bul doya dal nag lépp lool sunna la kii moo di kok boo bëggee buur yàlla sopp la yow da ngay nangoo topp ay digleem te daw tere ya te boo bëggee tabbi aljanna yi ëllëg ju kawe toppal nde boo ko mooyee nag yaa ne man bëgguma yow buur bi dollil salaatoog ay salaam di ko jox cay ñoñam ak i saabaam faf joxaale nu ca mooyal ci téere borom bi yow dëkkal ci durus settan talal bañ a tongoo ndaxte yiw kese la xamal ne moom kat su boobaa day taxaw di rammu dañ naa la jàngal te yéeg askay li lay daraja talaaya joo jàng foofee nag da lay yëkkati ngay col yi wéy ewaay yow kat sa kër ewaay yow kay sa kër kawe na soppal ma it kii di xaadim bàyyi saalixu ak muhammadul murtada kuy dof ba naa bëgguma xasida gu yàgg la ndax booba ñoom ñaar ñëpp a ngi fi radiyallahu anhuma soppal ma it kii di xaadim bàyyi saalixu ak muhammadul murtada kuy dof ba naa bëgguma te def ko nag mu di ceeñeer lool dalay gindi yow ca yoonu jëmm ja gàddaayoon ba dem Midina kookaa defoon Moustapha muy njaatigéem ci lu wér te naa ko yaa tax ma fàttey doom ba tax taluma mahabbati al muxtaara sayidana xubbil magaaniya wal ahliina ak donoya loo soppit bu koy gam-gamle ak kinu moom ndax loolu bokkaale lay doon nag te moom bëgg ko ngir Bàmba kat daa jëlug bëggam jëlug bañamit seeyal ci biir yooyu boroomam naa ko man amuma xubbiya fillaahi teg bughdi ci moom la waxoon lii aw salaa lépp lool wut naa ko mbaa bëgg ko xubbiya fillaahi wa bughdi fiihi lii aw salaa ma kuntu astafi kon xër gu ëpp bu muy tax yow nga jéggi dayo abdan xadiman la wax waay kooku kay ginde na tabul ko doyloo ba wallis jaamu lii ku ko xam Ababacar Jaxate wax ji man waxuma Sëñ Bay Jaxate ma waxoon ne doyloo sëriñ bi ba wallis jaamu yàlla te doo doyloo njëlam ba wutoo njël bokkul ak lu ñu xam sëriñ ti beg sexal lay man saqameeg war na nag boolee ko man su borom gàntoo lu dee ti pexeem moo tax ma ne te bul ko doyloo ba wallis jaamu lii ku ko xam Ababacar Jaxate wax ji man waxuma ci jaamu buur bi la dëkkoon moom ba am li mu am boo koy tuddoo nag ba tax doo jaamu yow waru nga kii jaamu sax te du roy sunnas muhammadina kookee itam ay mbiram sëriñ bi wax nañu ko man lam yakun bi rasulillahi muqtadiyan fii diinihi kooka maghrurun danañ ko duma sëriñ Maxtaar Sekk al Azhari yu mën naa ñëw nee na wayam mi ngi ko tuddee addina wala wari addina
àddina day wor waram yi daatar moxtaaru mooy far wax lim ci xam ko àddina day wor waram yi daatar moxtaaru mooy far wax lim ci xam ko àddina day wor waram yi daatar moxtaaru mooy far wax lim ci xam ko. asalaamaaleykum wa rahmatullah. bismillahi rahmaani rahim. xalim yi lay jël këyit yi lay jàll wax ak ki dëkkal war tay maxas ko. xalim yi lay jël këyit yi lay jàll wax ak ki dëkkal war tay maxas ko. kookaa di duniyaa day war di wax yaa xelam ma moo yaa jéem leen di jam ko. warom ya duñ niis duniyaa dafay ngës kuy dof ba cay des gannaaw mu mbas ko. mooy jaasitaa sang xetek ca daa ñoŋ fu mu del mu def tung fu mu jaar de dog ko. warom ya duñ fer xeebul ba ciy lar ab tooy de lay wër ku way mu woy ko. àddina doo tus saxet rawu foos laaxira mooy laas man jàppi naa ko. ndax yow dangay wor sëy nit dañuy nar laaxira mooy gor man jàppi naa ko. àddina yaay ŋar matt nga jaam gor laaxira mooy mbër man jàppi naa ko. àddina yaay meer bu soli jees neer yaram waras leer sax far du mooy ko. àddina yaa siis say sér dañuy guus say nit dañuy diis yow yaay ki def ko. say nit dañuy kër kër tabax kër nga xëy ni leen nër kër ya ñu tëj ko. galgal nga dëkke noojoo nga dëkke lallee nga dëkke ku ñëw nga wéer ko. yow sax jëroo lëf jëroo doxum lef jëroo ubbiwu laf lii maay ki xam ko. duniyaa jërul nef loo nef bu dee nëf ñu xëy defi ndéef lii maay ki wax ko. jay nga fi ay boos bañ far fi tarxiis dee xëy ne leen cas ku fuuy nga fay ko. juy nga fi ay mbër mbas nga fi ay buur pees nga fi ay gor seen ngor ñu jaay ko. tax nga ba ndaw jaay ndawam ci ay gaay ngir jënd rëndaay ñu cax-caxee ko. tax nga ba ay góor soppeeku def góor jigéen di wut góor jigéen ñu sib ko. tax nga ba ay gor ba gor di xëy wër fun jaaye seen ngor liggéey ñu xeeb ko. tax nga ku wóoroon far mujj sax doon narkat bu mag doon di lër ñu bañ ko. yaa tax sëriñ sii ñenn ñi noosi far fàtte suuf sii mbay moom ñu woy ko. xuraan ñu fëtt kurus ñu fett ngir seeni batt koppar na fees ko. yaram wu ngande jërul di bonde duniyaa ku ngande mu far ndawal ko. ab taar jërul jaay ndax kat dafay naay suy dem du wax baay baay nga yëg ko. am jërul jaay ndax kat dafay sooy suy dem du wax éey ma dem nga yëg ko. jooyloo nga aw tef tasaare ay naaf réeral nga ay xaaf am kuy nga nax ko. réeral nga wot beer ndayam mu far réer ngir yaa ko caw xiir mu fëx nga jañ ko. allahu akbar duniyaa di aw nar laaxira mooy kër jéem leen ci wut ko. laaxira moo wóor duniyaa dafay wor te sax amul car yu jar ñu ngoy ko. kon bàyyi leen kii te jàppi kon kee ndax kee ya gën kii man jàppi naa ko. mooy loon mu wër leen ku manta nax yéen amul na ngeen jiin ko nax ko mboot ko. laaxira am ko yombul nga xam ko jëfal ta jox ko bul dof ba xeeb ko. ngir waaju bëgg gub goj war na sa gub guy raw gojom jub ëllëg mutin ko. yàlla nañu buur may xel bañ di mañ moy duniyaa ta ñuy xëy
rek ci jëfal ko amin wasalla allahu jalla alal mualla salaam na dar ko assalaamu alaykum. àddina nim mel ku def ko far jël dala di galgal te ruur la daan ko te ruur ko daan ko àddina nim mel ku def ko far jël da ko di galgal te ruur ko daan ko sa wax ji leer na maxtaar tamat na kuy waaru raw na danan di naw ko